lan nga def ci mën a wax. ba juste di féliciter waa Nianing rek parce que ñoom tamit wane nañ seen bopp ne carrément bon changement bi du leen fi bàyyi tamit ndax comme que ni ñu ko waxee woon rek demuñu élection révolution la ñuy dem te révolution bi jeunesse bi ñoo ko porté donc di leen sant rek di leen gërëm di sant aussi suñu yaay ndax sans ñoom mënuñoo gagné ndax ku gis électorat Nianing rek xam ne noonu la demee jeunes yi c'est vrai que participer nañ mais bu dul woon suñu yaay yi ak suñu papa yi du demee nii donc di leen féliciter encore di leen encourager te wax leen ne affaire bi yemul fii rek du gagné nañ élection rek fii lay yem am na yeneen yu ñu war a jëm moo nekk liggéey pour Sénégal bu ñun nag oote wuñu pour liggéey benn nit mais liggéeyu mbooloo la ñu woote donc na ñëpp ñëw jàpp si rek ndax Sénégal bu doxee doxalul Diomaye kese doxalul Bouré Sarr kese doxalul Pastef kese doxalul tamit coalition Diomaye kese mais Sénégal bu doxalee ñun ñëpp la doxal ak suñu njaboot yi nga xam ne ñuy ñëw après donc lu may wax rek oo nit ñi moo nekk ñëpp ñëw jàpp si liggéey bi nga xam ne seen liggéey la